asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa BMTV asalaamaaleykum Sacha Xessa man la Mbaye Tine Ramadane Couture nekk fii si Ouakam waaw war a participer ci directeur bi rek émission bi suñu émission bu neex bi nga xam dañ koy sant yàlla mu ñaar fukkeelu fanu Mame Cheikh Ibra Fall bi di diggu koor gi xam ne képp kuy taalibe murit rek da nga koy tiitaroo yàlla dogal ren ji nag yàlla xéewal ñu wërsëgal ñu ñun waa Ramadane Couture ñu war ci ñu participer ci di nuyu waa Sénégal 14 régions 45 départements yi waaw te di leen wax nag émission baa ngi nii moom la ñu doon rêvé bokk ci ren yàlla boole nañ ci ñu ci sant yàlla bu baax ñun waa Ramadane Couture fii si Ouakam sa ziar na yaa gan yi ak Sénégal ñuy seetaan émission BMTV yëpp BMTV itam nekk suñu télé boo xamante ne dañu yàgg liggéey ak ñoom ci couture bi session couture bi ñu nekk ñu yàgg liggéey ko moom ci mode corté mode tendance mu yàgg ñu valoriser suñu mode yàlla dogal tam ñu bokkaat ci guddi gi muy ñaar yoo xamante ne macha allah muy ñaar yoo xamante ne dañ cee bénéficié wu ren sant ko yàlla bu baax doon tam ay taalibe murid pur doon ay Baye Fall guddi Cheikh Ibra Fall ñu sawar ci lool wax dëgg fa yàlla xéewal yi tey gis nañ ko ni ñu xéewaloo ndog yi gis nañ ginaar yi gis nañ rago yi séeréer laa mu xaw a saalik tuuti xam naa foofu mooy tukulóor yi baal ma fa ñoo ngi direct nag di déglu waa Sénégal yëpp te yéen wax ñu ñaanal ñu surtout ñun waa Ramadane Couture dëgg fa yàlla ren it comme ni ñu leen ko waxee ñu participer ci war a sàncel waa Sénégal ndax ku ne korte ak sànce voilà guddi gi tam guddi xéewal guddi mbégte la mais ñun tam dañ ci participer en fond ak ci côté bi ñu nekkee muy côté secteur u textile bi ñu doon ay téer di ñëw lu rafet tamit nekk fii si Ouakam vraiment neex a seet si lool ku fi ñëw di nga am veste africaine gis ngeen ko ci scène bi muy daw ci direct bi dañuy ñëw yëre jigéen yëre góor lépp la ñuy ñëw yëre xale tout veste africaine yu am classe yoo xam ne dañ koy ñëw sur mesure foo mënti nekk ci biir Sénégal mën nañ la ko livrer te doo ci am coono dañ la koy ñëwal livrer la ko à domicile suñu numéro téléphone mu ngi noonu di daw si écran bi muy 77 512 61 60 70 949 12 95 muy numéro waa Ramadane Couture képp ku ko soxla rek di nga xool ci écran bi mu ngi daw si direct bi mën nga ko jël ci diaspora bi su monde bi yëpp côté boo ñu soxlaa rek mën nañ la fa livrer am nañ GP am nañ livreur yi livrer partout dans le monde voilà ñuy ñaanal waa Sénégal tam ñu ñaanal ñu surtout suñu mbokk séeréer yi xam nga Baye Fall moom ku ko ne rek di mën nga ne presque séeréer yee ko moom Cheikh Ibra Fall moom séeréer yaa ko moom di ci profité nuyu sama mbokk séeréer yi foogale séeréer fop lem taabu nu rawatina waa Ngunjaan andoona ma soxee kooku maa fogu voilà le mbaɗin no ko yengole leke o yengno Sénégal ñëppamo o yengno Baye Fall moom j'espère que o yengno séeréer weewu roga fi ren na leke i participe de in waa Ramadane Couture roga fi tam te ref mbégte te ref gi xeɗa a roog ndax o kiin o refna o sañɗang o fog de roga fog tan in de ni kon sant o de a roog bu baax i miño liggéeya fa télé leke tam BMTV te refa télé andoona xa leki fierté na in ndax image gen ge ana in ri refna Njaay bo xane na i liggéeya fo ten te refa bàcc borom BMTV i liggéeya fo mode corté mode tendance o mode tabaski valoriser sunu mode yóbbu ko partout boo xane aduna fop anda in machallah daal in way sant a roog xeɗa nun tam ne ñaanan no wala xëy sa émission baa ngoog di déglu waa Sénégal yëpp machallah